mbokk yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di gërëm di leen sant man Amady Dikal Ba laa tudd man may président sàmm yoo xam ne yi amuñu kaddu sàmm yu amuñu kaddu man may seen président am na sàmm yoo xam ne yi yéeguñu tinuñu xamuñu ñun nag xeexuñu ak gouvernement defuñu politique loo xam ne lii def ñu metti loo xam ne sàmm yi seen coono seen taxawaay ak seen ngor nekk ci àll bi te duñu yëg dara kenn du leen yëgal dara information ça ne passe pas donc ñu ngi ñaan monsieur le président de la république ñu ngi ñaan le premier ministre le ministre du ministre de l'élevage ñun direction la ñu am amuñu ministre de l'élevage direction la ñu yore amuñu ministre de l'élevage direction la ñu yore donc comme direction la ñu yore nañu dimbalee ñu génneel ñu ministre de l'élevage ci biir mbéy mi mënuñu ànd ku ñu ko jox attanu ko xamut mënut billaay attanu ko billaay bëgg na wante attanu ko parce que société suñu premier ministre tutelle Bayna Mbaye Diouf bu Fatick ministre délégué chargé de l'élevage en 1982 bàyyi naa ko nga ñëw rek ci Sange Mballo en 1998 suñu budget il y a 4 milliards ma tënk Ablaye Wade jëlee ko 4 milliards ba 9 milliards Macky Sall jëlee ko 9 milliards ba 40 milliards mais mbokk yi loolu tuutiwul ministre bu dem ba am 40 milliards nga jàpp boor ko lakk ko man kuréel yi dum ci wax kuréel yi dum ci wax lu ñu doon wax nañ ci suñu waxee xar bi kar moo ko moom nga bàyyi buum bi yow moom moo xar bi vraiment nañu ñaan ñu am suñu ministre tutelle ministre bi munut barke yàlla ak yonent bi munut xamut sax suñu sàmm bi parce que société léegi gusaraat yu ñu indi fii depuis 1970 ñu ngi fi ñëw 70 la leen Senghor indi fi 10 ñu bàyyi leen gerger daal 10 ñu yóbbu leen fu ñu wax daara zone de naissance boobu SODES mu ngi dund donc lii xam nañ ko ba pare xam nga lan la ñu def nañu gunge sàmm yi ci production baykat wax na ko ci production bi mënuñu am xar yu doy saa ñu gunge sàmm bi 11 mois sàmm yi il faut ñu gunge leen 11 mois ci ndox ci aliment ci paj jur su wéree naan ba mandi lekk ba suur loo soxla dégg ko ci am ci production wante production bi ministre journée de élevage la ministre tabaski la foofu la yem amut yeneen capacité yu mu mën a def donc ñun xeexu ñak kenn dañu gisu suñu bopp nit nag su gisu su boppam day jóg taxaw am na benn pël Fuuta bu wax soo la nit jaawale ak ëkk da ngay yëngatu mu xam yaa ngi dund c'est ça le problème kuréel yi xam nañ Amady Dikal bu baax a baax kuréel yuy wax yi ñu ko topp yi xam nañ ma bu baax a baax xam nañu xeex fu ñu awoon yépp man am naa li ma bëgg ministre bi dañ la wax na nga dem ci sàmm yi soo demee ci sàmm yi suñu problème jeex na demal seeti sàmm yi loolu rek lañ la wax waxuñ la leen neel demal seeti sàmm yi nga ni yow doo seeti sàmm saawa yi yow dégg ñu forcer ci modernisation on verra yoon baa ngi noonu wasalaam public Diomaye Diakhar Faye ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm yow ak sa premier ministre Sonko xam naa ne li ñuy wax fii du neex mais jëmaluñu ko ci yéen dañu koy jëmale ci yéen pour ngeen dégluñu fomp suñu rongo ji ñu ngi leen di nuyu ngeen xam ne éleveur bépp éleveur bu fii nekk tey mu ngi jooy mu ngi torox amul ñu leen di toroxal bu dul première choix bi mooy sàmm ñi doon sàmm fii ñi daanee fii Macky Sall jëlee ko fii Harouna Gallo Diallo mooy première fois ki jëlee fii Macky ndax mais éleveur yépp moom la ñu mere yow xam nga leen ci assemblée bi xam nga lu ñu doon liggéey ci Macky Sall moom ak Aliou ak Dieynaba Sidibé bi nga xam ne amul béy amul xar amul nag Tamba la dëkk région dem leen ngeen visite ngeen xool lu dul depuis sàmm ji ñu sos ko ñu ngi ci sàmm yi rek
taxawal seen kuréel bi xaw ma CPS la mi àndaa ko CPS jour bu ñu koy taxawal maa ngi toog ministre Ali Saleh moo waxoon jël leen am na xaalis 300 millions bu des fii keroog la CPS juddoo Macky Sall indi 1 milliard bu manqué mu ne nañ ko jëndee ay yokko ñoom ñooy jënd ñoom ñooy dem ñoom ñooy ñëw su journée élevage ñëwee ñoom ñooy wax te waxuñu ci tuuru éleveurs yi lu baax ndax ren thème bi dafa waroon a nekk éleveurs yuy reyante mais ñoom ñoo choisir président ay transformation man transformateur la mais am na lu gën a ñor loolu waxuñu ci tuuru sàmm yi monsieur le président dañu lay ñaan nga woo sa ministre bii ñun de duñu ne dindi leen ko walla na dem walla na kii kooku man concerné wuñu ma man li ma concerné mooy ministre bi nga xam ne day déglu éleveurs yi xam mbébét éleveurs yi xam coono éleveurs yi mais ministre bi wonewul loolu de lu mu wone rek mooy Harouna Gallo Diallo su ko waxee fanaanal fii ci naaj mu fanaan lu mu wone mooy kane Aliou su ko waxee yëndul fi parce que keroog building bi ñu demee ministre yow wax nga ne yow dañu laa waxoon Aliou ñoom ay opposition lañu waaye yow sa yoon nekku ci affaire Pastef ak APR yow da ngay liggéey ak ñoom yaa ko wax ci building mu ngi ci man yaa ko wax. monsieur le ministre lépp lu ñu wax fii ñun waxuñu fii waxu opposition déedéet nekkuñu opposition ñoom joo gisee ñu dem Harouna dem lakkatu ci yéen pour mu sowe rek pour mu sowe ñun am na lu ñu xaaroon ci éleveurs yi ministre audit la ñu xaaroon parce que gis nañu lu bari mu ngi fii dañoo kontaan woon ci Sonko parce que yéen a waxoon jubal jubantu loolu la ñu leen di xaaroon ñun nekkuñu opposition bañuñu Diomaye bañuñu Sonko bañuñu Pastef waaye li ñu bëgg ci àdduna rek lu ñu defal suñu càmm bi ñaan leen la ñii ñi mu topp nii depuis ci Ablaye Wade ba ci Macky Sall ba ci ku nekk ñëw kopp ko fii ñëw ñu daw dem laqatu ci gannaawam pour ñu lekk éleveurs yi lekk seen deret sonn nañu monsieur le ministre yow soo gisee ñu wax la ci yow yaa ko nangu waroo nangu ñeenti nit di la diriger nga dindi ñëpp kii ministériel bu ñëw premier ministre gisul éleveurs yi ndax ñoom nen la gis jarbaat nijaay doom benn éleveur bu am fayda demuloon foofu ñoom neen ngeen gis foofu mu ne juróom benn nit naka la juróom benn nit mun a jiitee élevage ñu jiitee ñu depuis ci Ablaye Wade dégg la yeneen ministères yi am na ñi nga xam ne liggéeyuñu mais tane na parce que ñu ngi doon nekk ci suñu kanam lépp lu am rek mënuñu ci dara mais day nekk ci suñu kanam mais bii ministère depuis Harouna Gallo mu ne ko na seppi ñun rek mu seppi ñu nee na Dieynaba Sidibé moo ba jiitee jigéeni éleveur Sénégal yëpp c'est pas vrai man damaa yore sama kuréel président national réseau des femmes des éleveurs de Sénégal mais ñun seetuñu loolu éleveurs yi lañu moo ñu ñor amuñu yoon amuñu dara ñi ci des danañ ci jaar mais li ñu gën a metti ci àdduna dem Bercy Harouna mooy dem Bercy ñoom Harouna ñooy wax ci journée élevage ñoom Harouna ñooy dindi éleveurs yi di sànni di def lu leen neex ministre bu ñëw ñu encadré ko ñu ne ko jaaral fii mu jaar foofu surtout Mama Bouba Diagne lépp lu ñu ko wax ci juróom benn nit ñi loolu lay def loolu lay xëye loolu lay gont ñun loolu moo ñu metti mais dugaluñu ci politique lépp lu ñu wax xaw ma dañu koy liggéey ministère bu ñëw xaw ma dañu koy liggéey xaw ma dañu koy xaw ma daal xaw ma nu mu demee mais lépp lu ñu wax ci àdduna loolu la ñuy def dañu yaakaar na Sonko nag la ñuy adressé parce que ñëpp xam nañ la jubal jubantu nga wax dañoo bëgg nga jubantu éleveurs yi nga audit ñu nga seet lan moo dugg ci élevage ak lan moo génni sonn nañu te 46 départements 14 régions communes et communales ñu ngi sol suñu dàll ku borom oto day def oto ku am vélo ku am saret mbaam am saret forage bu nekk la ñuy yeggal luuma bu nekk la ñuy dem dañoo tàmbale rek xamuñu fan la ñuy yem jaral nañu lu nekk nag merci beaucoup. maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp boo gisee ñu ñëw fii tey dañuy am benn déclaration bi nga xam dañ koy def te dañoo dem nag ba waxtaan ba juboo si ay kaddu naka la ñuy def ba defar sàmm Sénégal ñun ñëpp ay éleveurs lañ képp ku yeew biir Sénégal éleveur nga
képp ki nga xam ne yaa ngi fi biir Sénégal tey insécurité bari na buggoo sax yar xar su manqué yéen a ko def da ngeen di organiser commune par commune yu jàppale leen incha allahu xam ne kenn dootul leen sàcc di ngeen di am ndox bu normal di ngeen di am du politique nag di ngeen di am seen ay projet jigéen ñi liggéey góor ñi liggéey commune par commune ñu mën a régler suñu situation ñu mën a am ripaas bu normal ñu mën a pikiir suñu jur yi ngeen am jàmm ngeen am salaam ngeen liggéey ci seen soow bi loolu lañu bëgg mais dañ leen di dikk rek depuis 1960 ba tey dikk rek ñeneen jiit nag di leen rendi te ci ginnaaw lañ leen di rende du sa ci kanam kon nag maa ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm loolu la amoon di wax man Abbas Ba. ñun day li ñuy ñaan yal nañu yàlla jàppale ci ñi yàgg ñoo jiite taxaw ci sunu kanam dinu gàllankoor yal na li fi yàlla jële ndax coono yi sàmm Sénégal nag yi ñu ngi leen di rey ñu ngi rey sàmm ñu ngi rey sax baykat yi mu ñun nag ñi dëkk ci Kajoor nga xam ne diggante sunu digganteeg Touba mbaa sunu digganteeg Louga mbaa Thiès wala Daaru Musti amuñu yoon wu ñu jaar te jëye yi ci am yii yëpp ci juróomi at fukki at yi ñëpp dégg nañu te dara waralu ko lu dul njiit yu bon kon nag le nouveau président le nouveau ministre de l'élevage dimbali ñu ci ñii nga xam ne ñaar fukki at ñu ngi ñuy yàqal bëggatuñ leen a gis ci kanamu sàmm yi ñu ñàkk pexe doo nga tax ñuy toog di jooytuñu jërë ngeen jox leen éleveurs yi suuf aduna bi yépp problème bu ci am mooy suuf suñu amul suuf dinañ am problème te coopérative agricole yi ngeen di wax li ma gis ci poul yu ñu commencé dak yi ñuy wax muñ ko teralee ba pare bu ñu bindee ba pare nañ bind ci internet demandé boo bindee ñu ne yow amoo capacité mënoo fa liggéey duñ la fa jóg benn suuf duñ la fa jóg benn hectare su fekkee nag Mabouba Diagne yaakaar na ne groupe WhatsApp yi ak photo yu muy photo Brésil di indi waa Brésil du ñu jàngal élevage waa Mauritanie du ñu dundal suñu sàmm Sénégal gii kaali bu ñu am ñu dem jëndee ko karu Mauritanie ñu indi sotti ko fi sàmm Sénégal ñu mabba ñi fi amoon jur dootuñu jaay wakuñu bu ñu indi juru Mauritanie mais nañu constaté ñu dimbale éleveurs yi ñu seet éleveurs yi lu ñu am ba pare lu manqué ñu dem indi lu yem ñi dem ci jëndi foofu ay millions yu kar nañu dem ci éleveurs Sénégal yi ñu jënd dajale ko race de dolli ñu yar ko foofu su heure bi jotee éleveurs ñi ngi koy jëndal xaalis bi des Sénégal mais boo dajee Mauritanie nga jënd kar yi fa nekkoon yëpp nga indi kay na nag yow am nga sarwe nga man koo sarwe kat bi nga jënd ko 100 000 nga sarwe ko 150 000 wala 250 000 mais ki nga xam ne nag moom dafa yor xaram dundal ko fii tey ci tey boo déggee ci point de vente yi place bu ñuy jaay 100 000 francs 35 000 paasu oto bi lu ñu doon jëlee Kidira indi ko fii tey boo demee ñu ne la 700 000 da doon jar 200 000 nga doon transporter oto léegi nag ñu ne dañuy dimbale sàmm Sénégal ma ne monsieur le premier ministre sa gouvernement bi koolal sa ministre bii mu ñuy wax Mabouba Diagne mu xam éleveurs yi nekk ci àll bi jur gis nga jur yi nekk ci saawa ji bu amul Sénégal kenn du lekk yàpp kenn du def ngénte bu desee ferme yi kese bu fesee ferme kese ñoo fi am wala xar yu ñuy jigaani rek moo fi am nañu fekki dundal saawa Sénégal nañu fekki dundal éleveur Sénégal na leen jege mu laaj leen ñu wax ko ñoom financement bu ñu yore di ko multiplier par ay raasu busura nañ ko jugal ci éleveurs yi ñu dimbale sàmm yu ndaw yi ñu am lu bari ñu sàmm ko ñu produire ay kar ñu produire ay nag ñu jaay ko fii kale yi liggéey ci kale yi mën nañ ci liggéey kale éleveurs yépp boo leen financé ay juróom fukki kar koo ci financé nga defal ko ñaari kuy ñaari at boo ko laajee ñaari téeméeri kar mu indi tabaski bu ne mais nag bu fekkente ne yow léegi nag li ma ciy teg mooy na nga xam ne heure bi mois de mai jot na ministre bi du muy photo yu fale di yónnee ay warsak na ñëw wàcca seet saawa Sénégal gaa yi dàgg nañ ko ba mu jeeg yàlla bi mu ngi taw kéeg bi léegi mu commencé forêt classée yépp béy nañ leen benn forêt classée desut ñépp béy nañ leen léegi nag su fekkente ne yow yaa ngi seetaan gouvernement bi mu ngi seetaan
ministre Mabouba Diagne am na ñu ko piloté ñu muur botam mu ne ñoom ñu ne waxtaan nañu ak Sénégal juróom benn nit ñi ñoom déggoo nañu ak sàmm Sénégal yépp waxtaan nañu ak moom waxtaan nañu ak kenn parce que ñun ñu ngi ci àll bi ñu ngi ci man maa ngi jiite région maa ngi jiite département kenn ñëwut foofu di wax ak ñun di ñu xamal lan moo xew ban kibaaru moo jógee ci élevé ci ministre bi ñëw ban kibaaru moo jógee ci ministre bi dellu ci foofu loolu nag mooy tax ñun du ñu mos a nangu du ñu mos a ànd ci li ministre bi nu muy doxalee suñu ko nangu jërë ngeen jëf maa ngi nuyu ñëpp di ko sant di ko gërëm. bisimilah asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu kenn ku ne turam ak sant man la Ala Cheikh Ka président fédération nationale du Sénégal maa ngi dëkk Boulal sama sees foofu la département Linguère ñun sax li ñu wax nag sax man li ñu yaakaar ne ñii li da leen ñëw sax xool fii fool ñu li leen xamal depuis li ñu bëgg tey Sénégal waratul dem di ci gaandi xar wala béy wala leneen dégg nga de bu fekkee ne boo ndaxte nag boo soxla boo demee jox nga am ko nañu seet suñu nag yi nekk fii ci réew mi ñu yafale suñu xar ak suñu béy ak suñu fas suñu mbaam yi ñii amuñu njëriñ ndaxte ñoom Macky Sall bu fekkoon ñii dañu kon Macky du daanu ñoom ñoo ko fi ñoo tax mu daanu ku ànd ak ñoom wax nag ci benn audio ku ànd ak ñoom dangay daanu ànd ñu ma xoon bëgguñu lii kenn bëggu leen ndaxte lii dañuy soxla nit ñi lool.